ñu xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa bind nit ñi kenn kenn noonu lañ fi ñëwee noonu itam la ñuy delloowaat ci moom borom bi ne wala xadd jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra dama leen a bind kenn kenn même ay cheikh bu ñu bokkee juddu it kenn jotewut ak sa morom dara kenn ku ne sa dundu bopp nga yor dañoo ànd rek ñëw waaye teewul kenn ku nekk sa mbirum bopp nga yor borom bi ne kama bada ana awwala xalqin nuidu nee na ma leen sose woon kenn ku nekk sa mbirum bopp nee na noona laa leen di dekkalewaat itam ngeen delloowaat noona ni nga xamee ne aajo yi ñu am fii ci àdduna nga xam ne mooy tax ñu mën a dund moom la yàlla bindaaleeg doomu aadama loolu kenn mënu cee yóbbaale kenn mënees na cee dimbali nag jàpp ndalal ko ko lu mel ne noyyi xam ngeen ne kenn mënu laa noyyi waaleel même sa way jur yi bu juree doom ji bu xasee juddu rek léegi mustaqil la maanaam mbirum boppam la yore léegi naka noonu itam aajo guñ aajo wa ñam kenn mënta lekkaaleel kenn naka noonu naan kenn mënta naanaaleel kenn wala ngay naan kee di yëg naan ga di màndi ki mar bu mboole mépp naanoon ci sa wet itam te yow naanoo saw mar bu fañ naka noonu nelaw itam kenn mënta nelawaaleel kenn naka noonu aajo gi nga aajowoo ak wér ak jàmm ci sa yaram bu nit ñëpp amoon ak wér am jàmm te amoo ko du tax nga yëg jàmm jooju boo ko ñàkkee itam nit ñi mënuñ la ko teggil ñoom tegoo ko wala ñu wàññil la ci dara xëy na mën nañ laa dimbali nag ci am paj waaye la ngay yëg moom yow yaa koy yëg nga gis ne kon ko noonu ñu mel ci dund bi nga xam ne kenn ku nekk sa dund bopp nga yor jote woog ñeneen ña dara mën ngeen a dimbalante nag waaye loo ca manqué le kenn mënu la caa wuutu lu la ca teg ci aw tiis itam kenn mënu la koo wàññil wala mu tegoo ko yow nga noppal naka noonu itam ci àllaaxira suñu borom xibaar nañu ne mbir mi itam noonu la foofa bopp sa bopp la borom bi ne wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a ragal leen waajal leen bis boo xam ne kat benn bakkan du fa doy walis bakkan ba ca des maanaam man ko faa gàddul lenn wala yuqbalu minha shafaa te kenn du nangu ci moom tinu moo xam ne yàlla diglewu koo tinu ndax man dal la si yasfau indahu illa bi izni wala yuqasu minha adlun duñ ca nangu itam ak njot nga ne naa joxe kii jotoo ko ñu bëgg laa mbugal nga ne naa joxe sama doom wala naa joxe sama mbokk wala naa joxe alal wala hum yunsaruun borom bi ne kenn du fa am dimbal lu dul lu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala borom bi dellu wax ne wala tasiru waazira wisra uxra bakkan buy def bakkaar mënu faa teggi bakkaaru kenn borom bi ne wa in tadu musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay doonte sax am na bakkan bu diis gën na ki bakkaar ne man daal gannaaw diis naa ki bakkaar ba damay dem ca mbugal ma jox leen ma bakkaar yi ñii ma yóbbaaleel leen borom bi nee na bu ko laajoo nit kenn du ko yan ndax du ko attan ndax yanu na la mu yanu ba noppi te itam mënu koo teggil keneen laa yuxmal minhu shay walaw kaana saa xurbaa nag doonte ñëpp bëgg a yanul seeni bakkaar ñu ko jege lool lañ way jur moo ko bëgg a gàddul doomam wala doom moo ko bëgg a gàddul way juram borom bi ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yara ku fa jëf ci lu baax lu mu tuuti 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 da nga gis pay ga waaye wa man yaamal misqaala darratin sarran yara naka noonu itam ku fa jëf ci ab safaan lu mu néew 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 buñ la ko jéggalu da nga gis pay ga
borom bi ne man amila salihan fali nafsi seetlu leen baatu fali nafsi ku jëf lu baax boppam la ko defal de wa man asaa fa alayha waaye ku ñaawal itam lay juddoo ca ñaawal ga ba tey boppam wa ma rabbuka bi zallamin lil abid yàlla du tooñ day jaamam borom bi dal wax ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara keroog bakkan bu nekk la mu jëfoon ci lu baax dana fekk ñu teewal ko dara du ca manki wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida la mu jëf ci lu ñaaw itam dana ko fekk moom itam doonte nag doon na ko bëgg a sori lool bañ ko jege fenn borom bi ne wa yuhadirukumullahu nafsa yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam wattandiku leen luy tax ngeen tabbi ci mbugalam yërmandeem nag yaatu na lool moo tax mu daane la aaya bi wallahu raufun bil ibad yàlla ku ñeewante jaam ni la lépp lu leen nar a gaar ëllëg leeral na leen ko wax leen itam nañuy def ba mucc ci kenn du dem di am mbett li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul kenn amutu lay gannaaw bu mu yónnee yonent yi suñu borom tabaraka wa taala dellu leeral ne jege woo ci askan ci mbokk rek ak ñaga jege lu ñu baax du jariñ dara foofu te am na ñoo xam ne loolu la ñuy sukkandikoo aw askan xëy na soqi koo nañ ci ñu yaakaare ak mbaax borom bi ne yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum yéen nit ñi ragal leen seen borom waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a na ngeen ragal na ngeen waajal bàyyi xel bis boo xam ne wayjur du fa doy walis doomam maanaam mbaax ga mu baax du tax doomam mën a tabbi ci biir mbaax ga naka noonu itam doom itam mbaax gu mu baax du tax wayjuram mu mën ko yóbbaale ca loola inna wa'dallahi xaq te ngeen xam ne kat yàlla li mu digee lu dëggu la lu ci ñëwagul waxtoom moo ñëwagul rek fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur dundub adduna bi bu mu leen nax ngeen defee ne ni addunay doxee nii rek noona lay mel ëllëg itam ci yowmal xiyaam te itam seytaane mi nga xam ne ab waraakoon la bu mu leen war borom bi joxe ci firnde ci wayjur woo xam ne doom ja baax na lool waaye moom ba mu toppul njub ga doom ja doon woote doom ja mënalu ko dara fa yàlla muy ibrahima alayhi salaam ibrahima wax bàyyam ne ko wa ma amliku laka min allahi shay'a amalu ma la dara fa yàlla lu ma la fa mënal bu dee ci doom itam baay ba baax lool waaye ba doom ja toppul njub ga baay ba doon woote mënalu ko fa dara ba mu koy jéem a ñaanal sax ak mucc moom daa mujj di jéggalu borom bi tabaraka wa taala ca ñaan googa ndax borom bi ne ko fala tasalni maa laysa laka bihi ilmun bu ma laaj loo xam ne xamoo ko ndax moo ne ko innahu min inna ibni min ahli loolu la noox wax suñu borom tabaraka wa taala ci doomam ndax moo ne ko dinaa la musal yaag sa njaboot suñu borom ne ko innahu laysa min ahlik te doomama de innahu amalun xayru saalih bu dee ci soxna yoo xam ne seeni boroom kër ñu tedd lañu ay yonent lañu muy imraata nuux ak imraata luut alayhim assalaam suñ boroom nee na falam yughniya anhuma min allahi shay'a ñaari yonent yooyu li ñuy mag bi seen soxna yooyu toppul njub gañ doon woote mënaluñ leen dara seen mbaax ga yonent yi baax jëriñu leen dara fa yàlla te defe naa ne jege ñaale moom yii moo ci gën a jege doom ak wayjur ak soxna te yooyu yëpp borom bi wane na ci ñoo xam ne amoon nañ ci ñu baax waaye ba ñu toppul mbaax ga jëriñu leen dara kon mbir mi kenn ku nekk sa mbirum bopp la bu dee ci ñi nga xam ne ñoom dañuy topp nit toppin woo xam ne toppuñ ko ci njubug suñu borom ga tabaraka wa taala ànd koog moom ndax borom bi daf ne wallasiina tabauhum bi mu tuddee as al muhajiruna wal ansar daf ne ñi leen topp waaye bi ihsaan ci rafetal lañ leen di topp muy yoon wañu jaaroon la ñuy rafetal nañ ca jaare ñoom itam duñ ca yokk duñ ca wàññi waxam ne wallasiina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman
ndek kon top gi ngay top dañ koy teunk ci loko top bo ne diw la top ñu ne ci loko top xana du jëmmam rek nga top dedet wala wattabi sabila man anaba ilayya topal yoonu ki jëm ci man kon top gi day teunk waxu ñu ne toppi amul waye and la rek di dem comme mo la ci jitu nak day mel na kon da ko top waye yoon wa nga top wam top nga top motax kon fay teunk na ko bi ihsan fi mu teunk ko bi iman waye ki nga xamne dafa topé rek nak jëmmi topé ñom la borom bi di wax ni wa barasu lillahi jami'an ñepp dañ ne teul ci kanamu yalla kenn du laqku fenn naan man maa ngi ci gannaaw jiw loolu amu fa kenn ku ne da ngay jàkkaarloog suñu borom tabaraka taala amul maa ngi ci gannaaw jiw barazu fa xaarat duafaau lillasina stakbaru ñi nga xam ne fii ci àdduna dañ leen a néewaleen doole yilif leen amuñu xalaat amuñu sañ-sañ amuñu dara daal di wax ña leen defoon loolu ne leen inna kunna lakum tabaa nun kër yéen lan toppat fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay xanaa kon tey kay mbugalum yàlla mii da ngeen ñu ci mën a gàddul dara da ngeen ñu ci mën a fegal dara qaalu ñooñe ne leen law hadana allahu la hadaynaakum bu nu gindi ko woon gindi leen ba ngeen toppee xamoon ngeen ne nun ci cànkute la ñu nekkoon ci lu neex suñuy bànneex ngeen la ñu nekkoon loola neex leen yéen itam ngeen ànd cag moom kon nag sawaun alayna ajasina am sabarna maa lana min mahis kon daal tey moom nu muñ ak nu saalit ñooyam amuñu fu mën a raw ñu jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom wàccee ci moom aaya bi wa anzir ashirataka al aqrabin na nga waar na nga xupp sa giir gi la gën a jege ñi la gën a jege ci bokk ba dañoo bëgg a latoone nu nooy mbokkum yonent bi defe na loolu dana doy nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote daal di taxaw ne yaa ma'shara quraish yéen mboolem waa quraish ishtaru anfusakum jënd leen seen bopp seen digganteeg seen borom ndax borom bi inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna la ughni ankum min allahi shay'a amul dara kat lu nga leen mën a jariñ fa suñu borom tabaraka wa taala ngir bokk ngeen bokk ak man rek te topp leen njub gi may woote loolu du leen jariñ dara fa yàlla waxane yaa bani abdi manaaf la ughni ankum min allahi shay'a tuddaat ñi ko gën a jege ni leen xam leen ne kat bokk gi du tax mu jariñ leen dara fa suñu borom tabaraka wa taala man leen a may ak mujj gën a woowaat ñi ko gën a jege yaa abbas ibn abdul muttalib bas mi nga xam ne bàyyi taxam la ne ko laa ughni anka min allahi shay'a la nga xam ne kat bokk gi du tax mu mën laa jariñ fa suñu borom tabaraka wa taala dara lu dul nga topp njub gi nga xam ne rek moom laa andi daal di woowaat bàjjanam safiya amata rasulillah ne ko yaa safiya amata rasulillah laa ughni anki min allahi shay'a nga gis ne kon mbir mi kon góor ak jigéen a ci am mu ne ko xamal ne kat bokk gi dong du la jariñ dara fa suñu borom tabaraka wa taala moo toppul njub gi ma andi daal di woowaat ki ko gën a jege ne yaa fatima binti muhammad yow fatima mii nga xam ne doomu muhammad nga sama doom nga salini ma shi'ti min mali laaj ma lu la soob ci sama alal waaye kat laa ughni anki min allahi shay'a duma la mën a jariñ duma la jariñ dara fa suñu borom tabaraka wa taala ngir njureel gi rek bu dee doomu aadama bi muy góorgóorloo ba laabal boppam taskiye ko setal ko ci ay bakkaar ak i ndëngte loola borom bi nee na ku ko def boppam la ko defal de mënu ca yóbbaale kenn wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi boppam dong la ko defal wa ilallahi almasir bu dee koo xam ne gën jàng na gindiku ci njubug alquran gi gindiku ci njubug sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo ko jege lam def boppam la ko defal qad jaakum basairu min rabbikum faman absara fali nafsi boppam dong la ko defal koo xam ne gis na njub gi jaar ca loo ko jege boo gisul mu wan la li mu gis nga gis ko ne ànd naa kuy gis rek gisam boobee moom dong lay jël wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafiz koo xam ne nag gëbb na wala mu gumba nanguwut a topp leeru alquran bi la cay jógee moom lay dal waaye yow mi koy jottali nag kenn gardeloowu la ko kenn du ne yow yaay sàmm biram yow da ngay jottali rek wa ma ala rasul illa al balagh gindiku ci njubug alquran itam ku ko def ba tey boppam la ko defal inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqq
faman ihtada fa li nafsi ku gindiku boppam la gindiku waaye wa man dalla fa innama yadillu alayha ko sànku itam nanguwul te topp njubu alquran defu ko kenn boppam la ko def wa ma anta alayhi bi wakil naka noonu kuy góorgóorlu di jihaat ak sa bakkan di ko tere ay bànneex yu daganut jihaat ak say noon ba duñ la jële ci njub gi loolu itam ku ko def sa bopp nga ko defal wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih boppam la ko defal de munu caa yóbbaale kenn inna allaha la ganiyun anil alamin naka noonu sant xéewali suñu borom yi tabaraka wa taala ku ko def sa bopp nga ko defal wa laqad aatina luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi ko sant boppam la santal njariñu cant ga ci moom lay jël si wa man kafar fa inna allaha ganiyun hamid ku xarab nag santoo na nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom loola du ko wàññi dara ndax moom ku woomal la te itam ku ñu sant naka noonu itam bakkan bu nekk mooy ñëw di layyil boppam foofu amul avocat buy taxaw ñëw di la waxal yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha nee na keroog bakkan bu nekk jëmm ju nekk mooy ñëw ñu koy laaj muy tontu fa yawma izin laa yusalu an zanbihi insun wala jaan nee na keroog nit ki bàkkaar bi mu def kenn du ko laaj keneen nit naan ko lu tax diw mi defoon lii wala ñuy andi jinne de ko ko laaj déedéet yow mi ko def yow lañ koy laaj borom bi ne wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuslamun bakkan bu ne danañ ko matalal payuk la mu jëfoon te kenn du ko ca tooñ dara ay tuyaabaam kenn du ko wàññi ay bàkkaaram kenn du ko yokk naka doon itam réglé gi nit ki war a réglé boppam ku ko def boppam la ko defal wal tansur nafsun ma qaddamat li xadim bakkan bu nekk war naa toog di évaluer boppam di xool ëllëg ji mu jëm te faw daf fay dem bu mu nax boppam bu mu raaxalu ci biir mbooloo mi rek luñ def mu ne mbooloo mi ma nekk def nañ lu baax moo tax kuy def loo xam ne lu ñuy def lu ne nga gaaye danañ dem gaaye danañ ko def yow doo ci ànd ci dara lu ñu wax rek nga ne danañ ko def des gannaaw bise gi ñëw boo xam ne gaa yooyee dootoo leen gis te même boo leen gisoo leen bu ñu leen di fay ga doo ca bokk kon moo taxoon boo demee noonu saari'u yusaari'uuna fil xayraat gaawantu leen bu dee lu baax bu ko bàyyee gaa yi bu la ci kenn jiitu ndaxte kat bu doon lu ñuy séddale fii ci àdduna doone rek gaa ya jox nañ leen kon bu ñu leen joxee rek seeni poos fees na kon man loolu doy na gannaaw gaa yi yor nañ rek yor naa déedéet ay bu ñu yore seeni soxla la ñuy faj xanaa luñ la cay may te mën naa am lu néew day doon te itam buñ la ko joxee benn duñ la ko joxaat bu dee fële nag moom kenn dafa doyluwul bay maye dara bu dee waaj bu ñu war a waajal dellu gi ñuy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala borom bi joxe na ci avertissement nee na wattaqu yawman turja'una fihi ila allah na ngeen ragal na ngeen di bàyyi xel bis bi nga xam ne ci lañ leen di delloo ci seen borom fa ngeen jóge woon fa ngeen di delloo summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun bu boobaa bakkan bu nekk nag lu mu jëfoon danañ ko matalal ak payam kenn du ko tooñ ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dëppaleen defal nu tawfiq ci topp njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musal nu ci jeng ak cànkute musal nu ci topp bànneex ci mbaaxam ak yërmandeem wa huwa arhamur rahimin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain